KSD TV. chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi am mbégte kontante ci ànd ak yéen seen jotaay bii di diine ji ngi ki leen koy defal seen mbokk taalibe Modou Ndour Ak Sarr fii ci KSD TV. mbokk yi amati nañ mbégte nag ñun waa Sénégal waaye ñun waa adduna rawatina Sénégal dañoo amati ndam loo xamante ni ndam lu mat ndam la li tax ma ne ndam lu mat ndam la nag mooy am nañ fi ndam lu nekk waaye ndam lii mooy ndam li gën ci ndam yi waaye wax dëgg yàlla xam nañ ne alquranul karim amati na ndam li alquran amati nag tey jii moo di fa tabarakallahu ku nekk gis na fan yi passé wax dëgg yàlla amati nañ mbégte kontaante ànd ak yéen seen émission bii di diine ji ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Modou Ndour Ak Sarr tey nag ñu amati mbégte ñëwati ak yéen ci seen bii di KSD TV nga xam te ni tabarakallahu di jàll leen lu diine ak lu am njëriñ la du ko jàlle bu ngeen ñëwee topp rek seen YouTube bii di KSD TV lépp loo xamante ni rek réer na leen ci seen diine te mu réer leen ci waxtaanu mag ñi te mu réer leen ci njàngu mag ñi waaye réer leen ci actualité lu mu mën a doon ci adduna rek lu am njëriñ rek des nañ leen ko dugalal bu ngeen ñu toppee ci seen boobu yéen ñi nga xam te ni yi passé raw na leen man ngeen a dem fee YouTube ngeen bind KSD TV lépp loo xam te ni ñëw na fa rek ngeen mën koo jot insha allah bu ko defee nag ñu teewlu émission bi ndax kat am na solo lool li ñu bëgg a waxtaanee mbokk yi ndam li nga xam Sénégal amati nañ ko sax laay wax ci laa bëgg a ñëw ak yéen bëggoon nañ fee ñëw fan yi yëpp waaye dafa am loo xamante ni dafa ñoo xaw a naqari fan yëpp ñu nekk ci di wax mooy mbirum Ahmed Cissé waaye passé nañ si jàmm li nga xamante ni moom la ñu bëgg a doole waxtaanee nag tey jii mooy ndam li nga xam Sénégal amati na ko ci kaw alxuraan moom mi nga xam te ne mooy lépp li nga xamante ni moom la ñu bëgg a doole wax mooy ñun jullit ñi nañu xam ne alxuraanul karim la ñu am bu ñu amee ndam lu rëy lu toll ni alxuraan ab xale daal di génn Sénégal dugg ci avion daw lu sori daal di dem andil ñu ab coupe maanaam li gars yi wax coupe mu andil ñu ko gis ngeen coupe bi nii tabaarakallaahu muy coupe bu am solo xale bi dem ba Arabie Saoudite andil ñu coupe bu toll noonu mbokk yi loolu coupe du ko gën a rëy waaye war nañ ko manifesté wu ñun Sénégalais yi ñu jullit yi ñu réew mépp ndax kat waaye nag ñun ñi nga xamante ni ñooy diine war nañ cee jóg kon président xam naa li gënoon xam naa sax boo ko déggee jombul da nga ko def bala koy wax waaye ndax ki la bëgg rek moo mën a taxaw tey di la dugal ci wàllu alxuraanul karim ki la bëggul du la booleeg alxuraan moo tax li ma bëggoon mooy soo jotee lii nga xamante ni xale bii demoon sa concours alxuraan bee defoon na ko fa tabaarakallaahu nga daal di yëkkati sa neexal bu am solo daal di ko def ci ñoom ñooñu rawatina xale bi daaw Sénégal ko jël ak soxnaa ko jël daaw jéeg ab xale ko jël bu dëkk Kaolack daawati jéegi dafa mel ni Sénégal ko jël Sénégal dañoo am ndamal alxuraanul karim waaye dafa mel ni itam ni ñu amee ndamal alxuraan noonu la ñuy sàgganewaat alxuraan ni ñuy amee ndamal alxuraan noonu la ñuy sàgganewaat alxuraanul karim te loolu doy na waat am ndam ci alxuraanul karim mënta raw ay ati at ay xale yu tuuti di génn di jëli coupe du monde alxuraanul karim coupe du monde alxuraanul karim mooy lépp man de moom su ma tajaloon coupe yi lu yee bëri ma tajal fa ndànk dem jëli alxuraan ndax su ëllëgee
moom mooy li ma noppal su ëllëgee mooy li ma noppal ndax nga jàkkaarloog sa borom ñu ne la yow yan coupe nga daan jël nga ne man de coupe de football laa daan jël maa dàqoon na football maa dàqoon na basket maa daan jël coupe basket man maa daan mbëru làmb roi des arènes bu ne jël naa ko maa dàqoon na bëree si làmb bi kon nañ xam ne lu waay di làmboo te làmboo alquran làmboo dara kuy woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote woo bëgg naa sëriñ woote woo ku ne te bëggoo alquranul karim bëggoo kenn soo ne ma alquran nga bëgg ñu ne waaw nga ne man damaa bëgg yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg Baay Ñas bëgg Maam Borom Touba bëgg ñëpp te yow boo jógee wax alquran lu nekk nga ne da ngaa bëgg ñooñu da boo xoo def waaye nañu bàyyi xel kii nga xamante ni moo jël coupe du monde alquran bi dem Arabie Saoudite ay réew bokk ci concours bi ñu ne xale boobu moo jël alquranul karim première loolu neex na sa xol mbokk yi nañ ko ndamoo te safoo ko maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo yëkkati woon seeni tànk dem fekk ko fee ci aéroport bi doon ko gàttandu ngir delloo ko fa mu bàyyi ko di Touba suñu borom dafa leen aw yiw tànk buñ sa jéggi rek yàlla na suñu borom dafa leen ko aw yiw ku nekk xam na Touba Kaolack l'islam moo fa ne boo demee Tivaouane l'islam moo fa ne waaye boo duggee biir Touba dëgg da ngay xam ne borom dëkk ba la ka ñor mooy alxuraanul karim ndax nee naa leen moom alxuraan la defoon muy waayam alxuraan la defoon muy dëkk waayam seen Touba amul ay jamono ku ko mos a gis dox ba jàkkaarloo moom te gisoo ko alxuraanul karim bañ na ko ba muy dem si géej gi netaalam boobu nga xam te ne moom doon jullee si biir géej gis ngeen kaamil baa ngi tege photo boo ko gis mu taxawit da nga gis alxuraan seen Touba fu mu mosoon a taxaw si àdduna mu ngi bokk alxuraanam si peggam kon alxuraan amoon na fu mu ko tegoon nee nañ sax mag ñi nee nañ nekk Sëñ Tuubaa ba fa duggal daan fekk ab lal boo xamante ni ndeysaan da koy lal ba mu baax defar ko ba nga xam ci ni taaru na lool mu teg ci ay xasida teg ci alxuraan si kaw xasida yi moom mu daal di tëdd si suuf mu nga mel ni maanaam ku am ab sëriñ nga jël sëriñ ba teg ko ci kaw nga daal di toog suuf comme ni ko gars yi di defee noonu la Sëñ Tuubaa toll na ci alxuraan dem ba loolu doyatu ko mu ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qabla kunta tabibi allahu akbar yow alxuraan yow sama téere bu tedd bi yow yaay sama xarit yaay sama wéeruwaay waaye yaay sama docteur bi may faj man su ma feebaree Sëñ Tuubaa bu feebaran alxuraan dana fajoo kon am na fu mu tegoon alxuraan kon bu demee ba ay xale di bàyyeekoo ci dëkkam bu sell boobu di Touba di génn di dem ay réew di concours alxuraan di jël ndam loolu féexte la si ñun ñi nga xam te ni ñooy Sénégal rawatina yoonu murit ndax ndam li du murit rek ka moom du tijaani du xaadiri murit maanaam tous les musulmans ñoo ko moom ñun jullit ñëpp ñoo ko bokk bu feet di am ñun ñëpp a ko war a feetoo te ñëpp a ci war a waxi kon sunu ndam la ñun ñëpp nee naa la Kaolack jël nañ ko fi te ka ko fa jëmbat mooy Maam Baye Niass nee naa la boo demee Tivaouane tabaarkalla noonu foo mën di dem si këru diine yi noonu kon tey jii mu ngi tourné ñëw si fii nga xamante ni mooy Touba kon ndam la si Touba ak ndamu Sénégal yépp kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex xale bi yàlla na yàlla defal ko barke waaye ñoo ngi santaat ñi nga xamante ni ñooy waajur yi nga xamante ni ñoo ko yóbbu woon foofu ndax bu ñuy sant balaa ñuy sant sëriñ bi di sant xale bi dañuy sant premièrement mooy waajur bi ko jël yóbbu ko mu jàngi balaa ñuy sant dañuy war a sant ki nga xamante ni mooy waajur bi ko jël yóbbu ko mu dem jàngi ndax waajuram su amoon beneen xel mu tourné te dama ko yóbbu mu jàngi français lay xam lu muy am si français bi la koy amee waaye waajuram am na ndam
waajuru xale bi am na ndam lu mat ndam di alxuraan kon waajur bi ñu ngi koy sant ñaari waajuram yépp bu dee ñuy dund leen yàlla nañ bokk ci barke bi yàlla nag yàlla defal leen tawféex bu baax a baax. ñaareel ba maa ngi sant sëriñam bi nga xamante ni ginnaaw bi ko ay waajuram jëlee teg ko ci ay loxoy sëriñ bi naxuñu leen ñu ngi ko doon xamal lii diine di ko xamal lislaam waaye naxuñ ko fooy wuñ koy teg ci ñoo ngi leen di sant ñoom sëriñ soosu ndax ab sëriñ kat bu la ay waajur dénkee njaboot ne la kii kat xam-xam laa bëgg ci moom ay yaxam laa laaj nga fexe ba ruslawoo maanaam ñi nga xamante ni ñoo ko fa andi woon wax dëgg yàlla loolu ndam la te ndam li sëriñ see ko ci def ndax buñ ko jëloon di ko foyee wala jàngaluñ ko toppatoowuñ ko du xam dara bay dem di jël première foofu wax dëgg yàlla loolu tamit ndam la si sëriñ yi. sëriñ si tamit nañ leen bàyyi xel sëriñ si dañ leen war a bàyyi xel ndax ñoom wax dëgg yàlla lu xale yi mel ñoom la daara yi bëri na si Sénégal waaye gëdd gi des na gëdd gi ñu leen war a jox wallaahi laa dafa des loolu saa baat si kaw dafa des lool ndax ku ne xam na ne fi mu ne ab sëriñ lu mu tuuti boo defee ak njombe lu mu tuuti ñu ne la ñëpp tëj nañu dimbale sëriñ si côté boobu. kon sant nañ sëriñ bi bu baax ci njàngale mu am solo mi nga xam njàngal na ko xale ba xale bi daal di dem jël fa première jël raw gàddu ñu ne moo fa jël première ci réew moom loolu ndamul Sénégal yépp la waaye ñu ngi sant Sénégal yépp tamit teg ci xale bi ñu ngi koy sant ndax moom itam bu ko ay waajuram yóbbu woon ci daara ja nangu la jàng kon du fa dem ba fay jël première moom itam waaye tamit man nañ ne ruslawul ay waajuram ruslawul tamit ay sëriñ daaraam ndax ñi doon def ci moom xam-xam bàyyi na leen xel bañ def ci moom xam-xam war na leen ak yar ak teggin bañ def ci moom xam-xam yàlla na ko xam-xam bi jëg yàlla na barke wàcc ci kawam barke alxuraan yàlla na wàcc ci kawam barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne alxuraanul karim si moom la wàccoon. mbokk yi man mii di wax ak yéen sama wayjur ba Abdullahi radiyallahu anhu ba Abdoulaye Ndour sama wayjur woowu nga xam te ni cofeel laa am ci moom ngir wayjur gi mu doon ci man ndax lan ba may yóbbu daara lu tuuti laa mu jàngaloo ma yóbbu ma ci daara Serigne Djili Bousso mi nga xam te ni tey mooy sama wasila mu yóbbu ma fa may jàng alxuraanul karim ba tey jii suñu borom def ci man lépp loo xam te ni bëggoon naa ko ci alxuraan rek ma am ko ca te loolu moo newoon sama fierté newoon fierté Serigne bi newoon sama fierté wayjur mosuma am concours alxuraanul karim waaye sant naa si yàlla ay xale yaa ngi jóg dem réew ma di concours alxuraan di ko jël loolu ndam la si Sénégal yépp maa ngi leen koy nangul di leen ñaanal suñu borom wéral leen te barke bi wàcc seen sama wayjur woowu musul am doom boo xam te ni daf ko jël jox ko français te ne woon man sama doom alxuraanul karim lay jàng fi mu ne nii ku si jug jàng beneen chiffre français yaa ko jàngal sa bopp wala boog nga génn di ko fortaatu ba jàng ko waaye du benn xaleem boo xam ne dalaa fayal ngir nga jàng français amul. kon xale bi yàlla na yàlla defal ko tawfeex barke bi yàlla na wàcc si kawam na ñëpp jug ñaanal ko te jaajëfal ko te tamit ku mën a yëkkati ak neexal yëkkati jox ko moo xam nu mu toll si àdduna rek baax na ndax kat wax dëgg yàlla loolu mooy sunu fierté mooy sunu tawfeex kon nag yàlla na yàlla jàppale ñu yàlla na yàlla dimbale ñu yàlla na yàlla dimbale ñu si bépp côté barke alxuraanu karim mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg si waxtu wi insha allahu taala jërë ngeen jëf. KSD TV. chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.